alhamdulillah ci bopam allahu akbar ci bopam alhamdulillah dañ ni yowul xam kenn duko tek ci balance bi diko tefe ndax dafa upp balance bi day fess asmané souf kon jëm diko bari yaron nabi sallallahu alaihi wasallam la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahu kulli shay'in qadir koku wax témer yoon yowul xam kenn duna dañe kenn duna upp yoon kudul kula ko uppale lu mu ko wax boko def témer yoon duna kon al musabbahat yoyu subhanallah alhamdulillah الله أكبر لا إله إلا الله سبحان الله شي بوب موي سابال غي سابال سون بروم بوكو دي ديف ملائكه يي ديلا سيلال ديلا سيدال دي بيند سا تيابا الحمد لله واخناكو لغي موي ليغا خامن دينكو تيك تي بالانس داخ ريايام اك دي سايو الله أكبر الله أكبر دا فاي ياو سا بوب مانام تي موي نياك مانام دال da nga wone ne sun borom bi ciagi manam rek mo gëna bi ciagi mo gëna mag lepp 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 mu dal waye lepp lo xalat ak foko tek ci reyay foko tek ci magay sun borom ëpp lool lepp lo def ngir jaamu ko sun borom ëpp na lool wone ne yow moy wone deug deug ne lot nga yow ci jox sun borom xaq ndax lepp lo xalat wala nga ji xalat ne dang ko def wala nga yéré ko def sun borom ëpp na lool ak ñu tuba bam ci xamul nu mu toll la ilaha illallah nak moy ciabi aljana bam subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah akbar wala la ilaha illa allah non la demé ben ci nek boko saxalé rek nga am al muna yo tour yalla nak yépp fort bëpp bo ci saxal rek wala nga bolé ko moromum bu dé néñu nak ci bëgg ag ci yalla mom ben tour lay saxo té ki nga xamné ci kanako ba jëf secret tour mo la koy jox té daf lay jox manam lim do ko bayyi do ci yok leneen do ko wañi ba ba ngay ag ci ag way ak mom moy al izn al khas ñu xam nak dafa bëgg mucc ëlëk am dara ji kowe dugg aljana al ismul am joju tu yalla bo ci fab rek ak loko bari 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 cheikh abdul wahab sha'rani dafa gis ñu ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jilali wajhika wa li azim sultanika bu ko jam waxe malaika yi dañ ko bind ren ba deen tiyaba gi xéti tiyaba yi da bi jeex جزا الله سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ان خير بما هو اهله بو كو جام دي واخه سن بوم دافنان ملائكه منو لينا بيند تيابا دي خمولين كو واي بيند لين كو نيم كو واخه رك تي اي تيرين ماي كي اي كيتام السلام عليكم.